Guy, Pambey, ko xam Pambey gor jigen mi nek fi sénégalais bobu. Transgenre bu nek fi amé Pambey tagal len mako vidéo bi message Pambey. Man la sa sister Queen Binta Tasso gu jabi nek fi ci California, the Crown of Peace of Senegambia. Pambey defal ma ben liguey bu ma bëgg nga defal ma parce que gis na né yow amna ben message information yi nga am ci doomu mam Matar Gueye. Mi nek Sénégal domam bi mu ngi fi Amérique di jang so Pambey lima bëgg moy outal ma information dom mam Matar Gueye ci ban école lay jang fi ci Amérique ci ban stay la nek ok et puis kan moko héberger a fan la information bobu rek la soxla deng parce que fi Amérique dekk loi la comme que mam Matar Gueye mu ngi Sénégal botom ci domu jambar yi di réussir la ka def dina xamné xex bi duma ma sénégalais moma malal kuy bintago yabi you know xamantene man may mama de la jeunesse de mother up ok mom mi ci bopam mam Matar Gueye mi nga xamantene représente au sénégal jamara gogu muy wax jamara bobu affaire yefu nari la indi sénégal te dum ko sétane gor jigeno franc maçon ñen ñep neena len ay franc maçon ngene bo len bañé gor jigen yi ñen bañ franc maçon yi dag xoti len sen kay tuddi arrêté len sen anniversaire yi bari ñen def bu len tok di outi ay diplôme mam Matar Gueye yo da nga compte gouvernement gor jigeni fa paré nga bëgg sa dom jang amé diplôme indi ko fi amérique di nga xamné xex bi nga commencé yo ndé ke géro xamo guerre ku ko wo mu wisti la sa dom fi amérique lay lijeenté ba nga xamné ke gor jigen mom système bi nga nek yow gouvernement bi ñi créé dafa am nguur até mit am nguur nit ñi budé yo bu go gor jigeni mam Matar Gueye delu sa keul mam auto sa mam delu sa keul mami gennel karma ci system bi nar yi ngay collaborer ci ñom mom gor jigen ñoo sponsor ñoko mom donc yow li ngay xé xamoko parce que da ngeen attaquer xé bu nga xamantene xamo len sa farla bok farla ge parce que ay idiot ngeen ñu utiliser le ngeen ni bari wax xé bu ngeen attaquer do lañ ci gagner do lañ ci am réussir parce que ci seen nguur ngeen nek ya nga deg doomu jambar gi ngeen je tek seen beut mi wali sek doomu chom sek def ngeen ko pap ji lek ngeen pap ji jël ngeen ko legi xale bi ngeen tek beut wali sek doomu sere la mi rok sen doomu adjel akha jambon la lo len def ci mom bek ma len nek deni xol mëno len ko ciotu ndeyam Karim Khouroum Khakh nit ki da ngay xam sa xex budé yow sénégal la ñor wala ben individual nit ma bëgg la ka laaj sa xex na nga xam ni ngay orienter pour nga mëna gagner do len top nan sénégal mo len ñor da ngeen bëgg seen rek paré top ben doomu jambour singalé ko angalé ko jël seen bo tek ko passé wali sek t-shirt gor jigé yi nga sol commandé na ci casquette ak t-shirt man mi kuy mbinta ta sogu jaay ma ngi ñu sol sama boss ak casquette dika live fi ay yeen di wax ay yeen ma gis loolu ci mën arc-en-ciel ngeen wax mais arc-en-ciel ba lan ka bañé wax len até mit assemance bu arc-en-ciel gennati dem len ci télé ngeen toj seen écran télé yépp ba arc-en-ciel genn seen télé yeen nga deug yeen xamolé né gor jigé léne wër franc-maçon yi léne wër sen sen ñi ngeen suñu taxamo le ñepp ñoo mokku ci franc maçon yi yeen nguur sen ministre ak sen ki ngeen top sen yeen xamo len sa yeen nga and ak franc maçon yi taxamo len ko mais yeen nit bo len joge di attaquer ben xey day fek ngeen xam ngeen jangat ba xam lan la yeen deug na rek ngeen di demé yeen da ngeen xam li franc maçon ak lan moy gor jigen xamo le day yeen ñepp ay gor jigen bu ngeen d'accordé kay dudd est ce que wer ngeen han jël sen beut tek ko ci wali fi wali fele xale bi lum len def wali sek deugal mo bu baax man la koy mbind tass ma la yomne message bi kou la neeg serigne bu taxaw ne la gennel ma sarax nak nga bañ bu fa gennet ben ay sarax ay dara di ngay tuddé amul ben sens delu sa keul mami nga top boy sa way solo lu la neex ma ngi ñew sol sama tissu ak sama casquette ma ngi ñew Sénégal dem tay wataalé ak mom ma gis ki noy mam Matar Gueye bu dé guerre ngay out nena la fi uyisi sa dom dina ko lijeenté fi amé té ma lay def report yow ak hol wol waye parce que équipe mom système lay doxé parce que do nek Sénégal top ci doomu jambour yi léni raylu di léni attaquer ba par yow nga mëna rawlé sa dom ci dëkk gor jigéen yi hein sa dom mi nak am nga rewlé amérique yow bo gëmé né yow bëggo affaire de gor affaire franc maçon sa dom dañ koy téy né ko mu dem ci keul mamom mi del ci village ya dem depp keul mamom mi depuis ko mu xam moy lan mais sa dom dang koy yeb mo diplôme ci diplôme même diplôme franc maçon moy diplôme ri franc maçon moy gouvernement franc maçon moy nguur li ngeen ut yeb bëgg doon ay ministre bëgg doon ay lepp ci franc maçon ni ngeen nek dina lijeenté sa dom ko mu nakari na nga xamné carrément xex bi nak Pambey gor jigen yep
net man queen bin tass bu jaar ma taxaw ci yeen ma len supporter def len lu len neex loi bi da ngeen ka mom até mit waxul kenn dara kou la né até mit man mëg se ñu nan yalla néna yeen kañ ngeen am contact até mit kañ la am téléphone ak ay erreur code kañ la bo la jégué ngeen nek ay brain hijack yeen xamoleen même coran bi toro bi bible bi goor jigen naka bind franc-maçon ka bind yeen da ngeen xamul yeen ngeen nek ci monde goor jigen monde franc-maçon ngeen ni tympaniser nit ñi di emmerder nit ñi dak fi def ay anniversaire hein da ngeen xam way yeen bo len bëggul monde goor jigen monde franc-maçon libérer len sen bop ñeuk da ngeen ni libérer sen bop ñeuk bu len emmerder nit ñi wali sek doxal way so way ma la supporter 100% ma supporter goor jigen ñepp ci monde gi dox len la neex até mit waxul ken dara kan mo len ko wax yen kagn la até mit wacc ne len karma mané ni mané na bu ne xaj ak yeen doon nek fa rek tormatisi di nek sen yef attaque yoy ngeen nek ni yef terroriste ngeen yen ngeen nan goor jigen na ma matar ge sa doom dina ko lijeenti fi dekk bi luma nek ci amerique moy is all about paperwork lotam ma content ci amerique man amerique I love america because the law here is not playing game man you cannot be traumatized attacking those children in senegal and then you're going to be scared your daughter to stay here in this country to be safe heck no you say those gay people have no right you keep attacking gay people in senegal mama target your daughter will be shipped to you in senegal none of your children are going to be safe here in america I will make sure I will send the report to the high school you know that they could be kayit ma fi dox de loi de da ngay bindé rek paperwork nga somit ñu parce que mama target yo amo sens yo say preuve yeb mu ngi ci internet bi li ngay def donc yow géré fu ngay géré rek da nga am say contact ñi nga xamni mën nañu traumatiser doom jamm di len tej ñun la ñu am fi amé dëkk bi loi kessa la dëkk bi du suko ko dé fi du yama neex ray lañu doxé ak ay preuve té preuve yi dafa lèr nañ légui yow nekkal fa di attaquer doom sénégalais sa doom fi amérique du fi yaata yindi ku ko héberger day am problème école bu mi jàngé dinañ ko dakk té lépp ci fépp wo pambé tagalé ma pambé pambé man na ci sé ko mbinta tass ko jaar sama ne téléphone ma nga fi pambé woma OK nga lijeen doxal ma lolou information dom mam ma targué bi di jang fi amerique la soxla école bu mu nek rek ma def lu ci dess all right I love you so much wali sek again bijou ya may deug ya sama whatsapp xale bi boudé da ngeen kay manage da ngeen kay encadrer ngeen bay sen hypocrite yi ngeen di dawal dafa job nek ci showbiz bi di way nek star dafa hériter ci bayom ay hypocrite buñu top diko éliminer ngeen xam ni ngeen taxawé ak mom wali sek day way way le sénégalais bëgg té doomu sénégal amna droit way amna droit sol budé arc-en-ciel mo né sonal dem len danel assamansi té ma ngi ñëw sol sama tissat sama casquette jakarlo ay yeen ma gis kané noy